jaara maam jaara saarful jiimi jox naa la jukkay rabi di yeemu jum nga jubal tey jàpp yow tey julli tey jàng tey joxe baleer yi jolli te jikkoy mooy bëggalim amoo leen jigéen ñu bon ñu ko amoon yaroo leen daawula jëw doo janni daawula jee doo jeyu doo jaayoo ko jaay ci jeyi yaa soobu yoonu jannata nayimi kuloroyul dem jaaramaak jeyimi saraagi tax na baragal nga yàlla rafet njortu taxam nga yilla réewoo réyoo réeroo ne naa la daali doo rummi doora mbaaj bu sabaali amoon nga faayda amoon nga fulla te amu fit am fitna yàlla fal la gore nga am nga kersa am karaama aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk téléspectateur yu Almouridiyyah TV ñu amaat mbégte nag di àndaat ak yéen ci seen beneen jotaay jaaraama maam jaara jaaraam maam jaara nag dikkati ak thème bu yees ak gan gu yees tey nag ñuy am mbégte di dalal soxna Aminata Diallo nekk fii ci daara Hizbut Tarqiyyah bu Dakar nekk fi coordonnatrice espace culturel féminin bi waaye tamit gis ngeen barab bi ñu ko fekk ndax tamit inspectrice de l'éducation la tey nag thème bi ñu fas yéene ànd ak moom day muñ li tax nag ñu taamu jikko bii di muñ ni ngeen ko xamee da di muñ da di jikko bu am solo ndax as-sabru nisfu iman la ñu wax muñ mooy gën wàllu ngëm moo tax kon dina yella ginnaaw mooy suñu gën wàllu ngëm ñu xam lan mooy muñ nan la nit war a muñee ak tamit lan lañu war a muñ soxna Aminata Diallo ñu lay dalal ci bi la jotaay di la wax bismillah ci bi la thème bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli jërëjëf borom Touba maa ngi leen di gërëm bu baax ci dalal bi ngeen ma dalal ci Almouridiyyah di leen sant di leen nuyu seen ñi nga xam ne ñëpp ci àddina bi ak ngal kat ñooy seetaan Almouridiyyah TV. bismillah ñu ngi am mbégte tamit di leen dalal soxna Aminata ni ma ko doon waxee sànq rek tey maa ngi koy wax ci ndorteel li maanaam thème bi muñ la soxna Aminata muñ ni koy faral di wax bëri na waaye dëgg-dëgg lan mooy muñ ak tamit nit lan la war a muñ. jërëjëf thème bi moom am na solo muñ moom comme yàlla suñu borom subhanahu wa taala tudd na ko wax nañ nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na muñ mooy genn wàllu ngëm mooy tamit kersa neen tam mooy genn wàllu ngëm yooyu yëpp nga xam ne moo aaju nga xam ne moo ëmb jullit bi waxuma sa jullit mais doomu aadama bi rek yooyu yëpp yàlla tudd na ko moom subhanahu wa taala ndax moom bàyyiwul dara ci alxuraan waaye muñ nekk na loo xam ne lii képp koo xam ne jullit nga war nga ko làmboo ndax nit ki dafa nekk ci àddina nekk fi moom rek daf fee nekk ak i moroomi nitam daf fee nekk ak ñoo xam ne ñii ñoo bokk lu ñu gëm nekk fee ñoo xam ne ñii bokk ñu lu ñu gëm nekk fee ay nit ñoo xam ne ñi ñoo bokk pas-pas nekk fee ñoo xam ne bokk la ñoom pas-pas nekk fi ak njabootam nekk fi ay xaritam lépp te ñooñu ñëpp dañ mën nañ ne dañuy agir ci nit ki loolu yëpp di agir ci nit ki nag moom dina ci am loo xam ne lu neex lay doon loo xam ne lii dina jëm ci moom jóge ci ñoom ñëw ci moom mais dina doon tam lu naqadi ñuy wax yàlla suñu borom di wax nag naan mu ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy muñ maanaam ñi nga xam ne ñooy muñ loolu nga xam ne moo jóge ci nit ñi te dëppoowul ak li nga xam ne moom leen ki bëggo wala li nga xam ne mooy maanaam li xale di wax moo arrangé nit ki donc bu fekkee ne muñ yàlla def ne mooy genn wàllu muñ wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal sax moo ne mooy genn wàllu muñ kon muñ mooy li nga xam ne yow lépp loo xam ne lii dafa ñëw ci yow dal ci yow mbaa mu dal ci sa njaboot mbaa mu dal ci sa bërëb liggéeyukaay muy nu leex ak mu naqadi yow da nga ko war a muñ maanaam da nga war a fenati maanaam bu dee lu naqadi nga xam ne yow war nga koo mën a faj nga ne ma ne du ma ko faj ndax yàlla suñu borom moom laa àndal yàlla mi nga xam ne moom képp ku ñu tooñ nee na képp koo xam ne kii da ngay tooñkat yi bu kenn dox sama diggante ak ñoom moom la wax donc nee na su fekkee da nga am la naqadi maanaam muy ci wàllu tooñ ak lu ñu la def loo xam ne lii dafay ab jeexital ci yow na nga muñ ngir yàlla sa borom bi maanaam nga fenatal nga mën koo faj bañ koo faj dem na sax ba dem boo demee ci nax ju mu ngi wax naan nee na yow bu fekkee da nga romb nit ki sax mu saagal man de nga ne waaw soxna Aminata Diallo man lay saaga ne mu wóor la ne moom ne yow lay saaga sax neen déet waxuma de saagu ma xam nga loolu da nga koo muñ waaw donc loolu am na solo muñ mooy lépp loo xam ne lii rek yow mën nga koo faj nga ne du ma ko faj ngir yàlla suñu borom bi nag mais bul dem nag ba nga xam ne yow dangaa ñàkk pexe rek nga muñ waaw nga ne mënoo ci dara nga muñ mais dama koy faj dama koy muñ ngir yàlla suñu borom bi
bu ko defee yow boo muñee yàlla moom dina toftal lépp loo xam ne lii mooy ëpp mooy gën a mooy di nga am loo xam ne lii mooy wees sa njort. muñ nag lu metti la waaw muñ lu metti la mais mooy loolu daal li nga xam ne mën nga koo faj nga bañ koo faj ndax def nañ la ko mais tam boo amee lu neex tamit nga muñ parce que nit kii di nga am muñ rek nga éclaté wu ñëpp a xam ne da nga am lu neex déedéet boo amee lu neex tamit yow na nga ko muñ kon da ngay muñ lu neex da ngay muñ lu naqadi waaw noonu la ko yàlla buggee kooku mooy ki nga xam ne kii moom dafa wékku rek ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala te xam ne lépp moom moo koy tegee waaw ndax bu ko neexoon kenn du teg kenn lenn ndax ñun ñëpp moo ñu bind du dëgg donc boo amee lu naqadi muñal boo amee lu neex muñal jàngkat bi waxoon na ko na nga xam ni ki da ngay sàkku xam-xam da nga war a muñ nag muñ ba nga yaakaar ne yow dañu laa jagle yow da amul dara lu la naqadi du dëgg loolu wax na ko xale bu ndaw bi nga xam ne xale yi nga xam dañu nekk seen biir kër ah mag yeeg rakk yi dañu wañ a muñalante jàngalekat bi directeur bi dafa war a muñal jàngalekatam bi jàngalekat yi muñal ko ah président bi dafa war a muñal population yi muñ daal moom station boo mënti nekk rek war nga muñ loo xam ne def nañ la ko nga war koo faj du ma ko faj nga am lu neex ak lu naqari lu mu ci mënti doon naan na nga mel ni rek yow na nga ni ñoŋ rek la sëñ Fall waxoon neel ñoŋ rek yow ba nga kenn du xam ci lan nga nekk waaw loolu mooy muñ. ci am solo maanaam daal nga muñ waaye tamit boole ci suturaal sa bopp loolu yëpp ci muñ gi la bokk rek ni nga ko leelee maanaam ci ay kàddu waaye tamit dafa mel ne tamit wax leen nga bu baax a baax lu am solo la muñ digganteeg suñu moroom moom nga leeral ni sànq waaye mel tamit am na beneen muñ tamit muy muñ digganteeg suñu borom ndax dama mel ne góor yàlla yu bëri tamit rawante nañ ci foofu maanaam ci muñ ay nattu jógee seen borom dal ci seen kaw. nañ jël sëñ Touba mi nga xam ne ñun moom lañu yaakaar àddina ak àllaaxira sëñ Touba bi muy jógee fi dem ci géej gi lépp lu mu soxlawul ci àddina yàlla defal na ko ko lépp amoon na ko mais mu bugg ñun ñu mucc ndax ba mu yëree ni ñun ñëpp safara lañ jëm ñi nga xam ne dañu aju ci moom safara lañu jëm mooy dafay jaayanteeg boromam jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour dem ñu teg ko ay nattu yi ñu ko teg bépp buñ la ci wax rek yow sano nga dina tuuru mais moom yooyu nattu noonu daf ko doon muñ di ne ndax Yonent bi waxoon na ko ne ko bul ne boo nee rek lépp loo xam da nga ko doon ñaan doo ko amati mën naa am sax na la yàqal donc natt yi ñu ko doon tegal yépp mu metti bi ci gën buñ ko ci teg rek mu gën a metti daf ko doon muñ ba muy wan gannaaw njabootam di dem dafa muñoon bu muñuloon du baax du dëgg kon nag muñ moom yàlla moom daf koo teg di ko teg ñépp ndax nee na sax daf lay nattu mooy yàlla si moom nee na daf lay nattu na la nattu sa bopp nattu la sa njaboot nattu la si alal buñ mu ci doon nag boo muñul rek yow doo ci am mbégte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lu mu dajul sànni nañ ko ay xeer dam mën nañu bëñam lu ne def nañ ko mu muñ ñëpp sax ñëpp dañoo muñ kon nag man defe naa ne muñ daal yàlla daf koo def mu nekk màndarga boo xam ne bii moom jaam yi la ko jagleel ku muñ di nga muñ ku muñul nag doo muñ. wér na macha allah moom wér na ndax inna allaha maha sabirin la wax mi ngi ànd ak ñi nga xamante ni maanaam ay ñuy muñaakoo ni macha allah noonu tamit la ko waxee leer na naa ñi waaye tamit mu am leen loo xamante ni dañ koy faral di seetlu sama maas gi nga xamante ni xëy na nattu day wàcc seen kaw ñuy muñ waaye tamit boole ci di ñaxtu naan man bu dee xeetu feebar naan man de feebar naa waaye dinaa ko waaye fu ñu dem jotaay bu ñu toog ñëpp dañ xam ne feebar nañ ba pare na naan waaye dinaa ko muñ su dee tamit soxla yi nekk seen biir kër naan sama borom kër de fan yëpp joxuma dépense metti na waaye dinaa ko muñ ngir njaboot gi terewul ñëpp xam nañ ne joxuñu ko dépense mu mel ne daal nee nañ dañuy muñ waaye mel ne ku ciy boole xeetu njàmbat ndax nag dëgg nag muñ nga tax ñuy wax ndax muñ ànd naag jàmbat àndul ak jàmbat mais damay dellu tuuti si gannaaw pour la soxna bi nga xam dafa nekk ci këram kooku moom dafa war a muñ ndax nee nañu soxna bu fekkoon ne borom këram dafa am ay taab ba fay yaramam fees mu di ko muuju sax du tax mu dab bànneex mu dab ak kooku kon nag ki nga xam ne kii mooy sëy moom tamit yàlla daf ko wax ne ko na muñ lu neex ak muñ lu naqadi muñal borom këram mu am ak mu bañ a am muñ ngir njabootam muñ ngir am njabootam tekki kon nag ko nga xam ne moo nekk ci kër gi aussi di soxna moom itamit loolu lañ ko sant moom defe naa ne ndax dañ ne éduquer une fille c'est éduquer toute une nation lu dëgg boo jàngalee benn xale bu jigéen jàngal nga nation yépp kon kooku nga xam ne xale la muy xale yu ndaw yi nga xam dañ leen di jàngal sama xale yi nga xam ne ñii ñëpp ko jox mal alxayaaw ndax nifl al iman ñoom xam nañ ne muñ mooy loo xam ne lii xale bu ndaw sax daf ko war a def ñoom fi mu nekk ñi nga gis li ñu tuuti nii yépp ku ci amul sa goûter ku fàtte sa goûter par exemple day ñëw directrice man amoo goûter bu ko defee ñu may la buñ la mayul da ngay toog jàpp sa njàmbur lu dëgg sa impulsion yi nga amoon sa kër yëpp di dóor rek di yooyu yëpp da nga koy mugg yoo ñëw école loolu day donc fii ñu toll ni nga xam ne ñaari at la ñu am ba juróomi at sax dañu leen di jàngal muñ kon nga xam ne muñ moom am na solo lool waaye
lu amul nga muñ ko loo amul nga muñ ko ndax sa jëkkër borom kër dina am ba yàgg amul bu ko defee yow nga muñ parce que doo nekk ci kër di jàmbat man ndax nee nañ jigéen ñoom mbuusu kanam la ñu am loo leen jox boo leen daan defal ñu def fii boo leen noppee defal ñu def fële donc yooyu yëpp am na ci solo jigéen ji war naa muñ góor gi war naa muñ ñëpp muñalante lay doon daal ci biir kër gi ndax bu fekkee ne yow da ngay muñ ba sonn tamit te sa borom kër tamit du la jàppale tamit day jafe nga dëggal mais yàlla na suñu borom moom moo xam li tax mu ne mu jigéen dafa war a muñ moom moo tax li mu charte yooyu nga xam ne moom la ñu tegal ñu jigéen nañ tënku ci yooyu rek te bañ a seet sax li nga xam ne lii moom la borom kër gi war a def ndax yow bu fekkee da ngay dimbali nit ki da ngay xool li nga ngay dimbalee mais bul xool moom en retour moom li ma la war a defal donc muñ àndul ak jàmbat sooy jàmbat li nga doon muñ yëpp yàqu nga ko te booy jàmbat tamit mooy la nga doon muñ yow da nga ko doon muñ ñi rek waaye du woon lu dëgg ci yow du dëgg bu fekkee ne lu dëggu la ci yow nag nga xam da nga koy muñ ngir jaamu yàlla sa borom subhanahu wa taala yow doo jàmbat da ngay muñ rek te yàlla moo tax bu ko defee yàlla suñu borom moo lay wallu waaw àndul ak jàmbat muñ àndul ak jàmbat. wér na daanaka sax de soññ nga leen maanaam ci soxna yi may wax soññ nga leen ci biir kàddu yi nga wax nii sànq nga xamante ni maanaam muñ ñoom dañ ko warloo ndax suñu mag bi loolu leen dénk loolu la waxoon tamit soxna Penda Diop jaxam soxna Penda Diop alayki bi sabri wa taqwa rabbiki na nga taqoo maanaam di góorgóorlu ci ak muñ waaye tamit ak ragal yàlla kon li tax mu dénk ko soxna soos noonu xam na li tax ginnaaw nag foofu laa bëggul sax na nga ñëw yaay booy ginnaaw jotaay maam jaara daal maam jaara Bousso muñ ak am discrétion moo tax sëñ bi yu bari xamuñu ko ci moom ndax xoolal sëñ bi ni mu feeñee ci jamono waaw ci baatin wax nañ ñu ko xam nañ ko lu dëgg bu fekkoon ne du soxna soo xam ne mën na muñ wax kon dina am lu mu wax lu mu génne du dëgg mais loolu daf koo muñ ba bi sëñ bi nekkee tout tànk du dëgg yemu daan def ca booru seen baax yooyu yëpp xam nga daf koo muñ moo taxoon mu ñime woon bañ koy yóbbu kër borom kër mu ñime génne kaamil daal di ne man ba ko maam Anta Ndiaye kiiwee dënkee mu ñimee génne kaamil wax la mu wax waxu jëree ja mu wax waxu jëree jooyu moo tax tey jii ñun ñii ñu yaakaar ko àddina ak àllaaxira kon muñ ci maam Jaara Buso moom bu fekkee ne loolu rek lañ moom mooy suñu royukaay ñun am nañu royukaay bu baax ndax mooy kooku mooy soxna si nga xam ne si moo muñ lépp loo xam ne mettit la ci àddina ndax di rootal say wujj di rootal daara ji di root di wuti matt loolu yëpp nga di ko def ay métit yooyu yëpp nga di ko def xam nga wax nañ ne maam Jaara sëñ bi am na bés mu teeloo ko sàqat ba bër set xam nga ñun suñu ngampagne yi sax mag lañu waaye ñun ku ñu teeloo woon sàqat ba bër set duñ ko téye dañ la naan taw bi taw na man damay dem sama yoon du dëgg bu muy dugg ca teen ba ñu wax ko loolu yëpp ay qualité yoo xam ni muñ métit muñ coono muñ xam ne moom dafa am lu muy wut ci borom këram gii moo tax lépp li ñu ko tegoon mu daal di ko muñ xam naa ne ñun bu ñu ko yoree rek moom dañu am royukaay moom. wér na amul benn sikk sax amul benn sikk waaye tamit ndax tamit suñu sëñ tamit maanaam góor yàlla yi ñoom it amuñu cër tamit ci muñ. waaw xam nga war nañoo muñ waaye man dama la wax ne comme ñun jigéen ñi yàlla moo ñu wax ne nañu muñ nañu xool ñun li ñu war a def du dëgg boo xoolee yow li nga war a muñ nga muñ ko bu am li nga am li la yàlla dikk waaw mais boo toogee di lëñ mbëttu rek naan ndax kii de war na muñ moom góor la waaye dafa mën a muñ parce que yow moom li ko war ci sa borom bi moom moo la war ci sa borom du dëgg yow yàlla jagleel la lii yow na nga lijjanti loolu du dëgg moom bu fekkee ne muñal na la xayrun bu la muñalul xayrun mais yow comme yow da nga ko war a muñ rek yow toogal te muñ rek bu lañ mbëtu sax moom lu mu war a def moom digganteem ak boromam la du dëgg waaw lu metti la nag lu metti la loolu yombul de waaye nag comme ni loolu lañu yàlla sant xam naa yéen ñi nga xam ne yéen a gën a féete ndaw ñun lu bari suñu kii dem na mais tey ji de man su fekkoon dama doon dellu nekk xale man war na Cheikhul Khadim man lépp loo xam ne danga koy muñ dinaa ko muñ waaw kon nag yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk féete xale nag te ngeen xam ko nag parce que am na seeni morom yoo xam ne xamuñu ko mais xam ngeen ni muñ moom mooy genn wàllu ngëm donc boo muñee am nga genn wàllu ngëm googu kon yéen ngeen góorgóorlu ci muñ te borom kër yi li ñuy def muy lu baax ak muy lu bon yéen bu leen toppatoo loolu toppatoo leen li ngeen war def lu metti la nag ñëpp mënuñu ko def bu ne muñ mooy genn wàllu ngëm wax ko jigéen bàyyi ko góor lu dëgg nga nekk ca bureau ba ak nga foo mënti nekk da nga war a muñ waxoon naa sànq ne jigéen ji tam nay xool li nga xam ne lii moo ko war rek waaye góor gi ci biir kër gi tamit góor gi tam war na am lu muy muñ bu muñu rek du baax xam nga donc mu ngi noonu muñ daal ñëpp la ko yàlla sant muy suñu góor ñi muy suñu jigéen ñi parce que ñun suñu liggéey dafa nekk liggéey bu am solo liggéey Sëñ Tuubaa am Sëñ Tuubaa fekkee ne dafa ne la nga liggéeyal ma wala nga bëgg ma wala nga jox ma àddiya texe nga waaye nag
yow daf nga xam loolu yooyu ñett yooyu lan lay signifier beneen jigéen bu mu mënti doon nga tënku nekk lislaam nekk diine ci diine lislaam ak foo mënti nekk rek yow na nga nekk koo xam ne kii ku ñu ràññee lañ ci wàllu muñ nga xam ne lépp loo xam ne dafay yàqu rek du jóge ci yow waaw parce que borom Touba. macha allah am na solo lool xam naa kàddu leeral yi moom mënu woon ñàkk ndax xamalaat nañu bu baax a baax lan mooy muñ ak ki mu war waaye tamit ci anam yi mu ko war a defee waaye tamit ni mu ko waxee tamit ci kàddu kii muñ tamit ne suturaal boppam ndax sëñ tamit wax na ko ci kunkaati man nga xamante ni ndaw li jàng sax la ko waxoon moom mu muñ ci li muy jàng waaye loolu dafa law ba ñëpp ci nit ñëpp ak ku nekk fa nga nekk ndax laa tukshiru chaque fois fakkul mu ta jalli dan la waxoon neen toll foo nekk di nëbb natt yi nga xam ne mu ngi wàcc say kaw ba kenn bañ la xamal leen ba ku la gis sa foog ne yow ku ñu xéwale nga ku ñu taw feexale nga macha allah noonu la ko leen ci ay kàddu xam naa nag balaa ñuy tàggatoo dañuy déglu suñu oustaz Serigne Assane Diouf nga xamante ne am na lu ñu baaxee ci ay kàddu leeral ñu déglu maanaam sara bi xam naa bu ñu ko teeloo pare nag foofu la ñuy daal di tàggatoo bu nekk yóbbalu tay bi. bismillahi rahmaani rahim waaw kon jërëjëf soxna si xam naa li ñu yokk ci leeral yi ci li soxna si doon waxtaane ci wàllu muñ lu tënku rek lay doon muñ boo xoolee dafa bokk ci jikko yu rafet yi nga xam ne lislaam da koo jàngale ñu tudde ko makaarimul axlaaq mooy jikko yu rafet yi nga xam ne ab jullit da ko war a jikkoo ngir rafetal diineem rafetal itam ak topp yàllaam muñ nag lenn la ci ni ngeen ko waxee ci biir waxtaan bi nee nañu mooy xaaju gëm yàlla waaye boo ko xoolee muñ ay xeet la maanaam ñetti xeeti muñ moo am mooy li boroom xam-xam yi jàngale ci asabru ala asabru han ak asabru fii loolu boo ko xoolee kon muñ dañ koy mën a séddale ñetti xaaj muñ bu njëkk bi dañ ne mooy muñ ay nattu danaa ci ñëwaat ci ab tënk muñu ñaareel bi mooy muñ jaamu yàlla gi nga nekk ci jaamu yàlla dinaa ci ñëw muñu ñetteel gi nag mooy muñ lu bon mooy gis lu bon nga muñ ko téye sa bopp ci bañ koo def loolu Sëñ Tuubaa jàngal na ko ci téeréem bu mel ni Masaalikul Jinaan muñ ay nattu mooy dañoo wax ne ab julit yàlla sunu borom dana toll ci ab diggante boo xam ne da koy nattu teg ko ay tiis teg ko ay coono ngir ñaari mbir nag benn bu njëkk bi nee nañ léeg-léeg nit ki yàlla yéene ko daraja joo xam ne pas-pasam mënul tax mu am daraja joo te yàlla sunu borom yéene na ko mu teg ko nattu boo xam ne bu ko muñee ba rafetal nattu bi mu jox ko daraja jooju mu ko yéene kon loolu am solo la mu ne wala mu def ak tooñ goo xam ne tuubu ko xelam demu ci bu mu war koo tuub sunu borom teg ko coono boo xam ne bu ko muñee mu jégal ko bakkaar boobu mu defoon kon ñaar yooyu yëpp soxna Bintu day wane kon ne nit ki saa bu ko sunu borom tegee aw tiis rek am na lu mu ci jublu loolu la yonent bi waxoon ne tiis bu dal ab julit du neen du hasard am na loo xam ne moom la ci yàlla jublu mooy kon ngir yëkkati darajaam wala ngir jéggal ko ay bakkaaram yi mu defoon loolu mooy muñ gu njëkk bi mooy muñ ay coono muñ ci jaamu yàlla nag mooy bañ a tàyyi mooy def naa ko daaw def naa ko ren damay noppalu def naa ko barke démb def naa ko démb kon mooy sax ci jaamu yàlla te bañ a toog bañ a noppalu mooy bis bu ne nga ne damay dem loolu muñ la kon mooy li ñuy wax bañ a tàyyi rek ndax léegi-léegi nit songu mbir tàmbali waaye bu yàggee mu tay xëddi daal di ne du ma àggale loolu kon jullit bi warta muñe noonu beneen muñ bi nga xam itam ne dafa am solo mooy xeex ak sa bakkan mooy xam nga da ngay nekk fii gis ci sa wet bànneex lu yomb loo xam ne mën nga koo def ndax jàppandi na jege na waaye dafa dëppoog lu neexul yàlla nga téye sa bopp ne lii duma ko def loolu itam muñ la ñett yooyu yëpp nag dafa war jigéen ci biir këram ni mu ko wax ni ngeen ko leeral ci biir waxtaan bi leer na kon loolu mooy ñetti xeeti muñ yi nga xam ne moom jullit bi da ko war a jikkowoo jaara maam jaara saarful jiimi jox naa la jukkay rabi di yeemu jum nga jubal tey jàpp yow tey julli tey jàng tey joxe baleer yi jolli te jikkoy mooy bëggalim amoo leen jigéen ñu bon ñu ko amoon yaroo leen daawu la jëw doo janni daawu la jee doo jeyu doo jaayoo ko jaay ci jeyi yaa soobu yoonu jannate nayimi kuloroyul dem jaaramaak jeyimi saraagi tax na baragal nga yàlla rafet njortu taxam nga yilla réewoo réyoo réeroo ne naa la daali doo rummi doora mbaaj bu sabaali amoon nga faayda amoon nga fulla te amu fit am fitna yàlla fal la
gore nga am nga kersa am karaama